top yi bu ci xeb benn ba dajeeg sa mbokkum julit bàyyi sa lépp jox ko loxo saafoonteeg moom nuyoonteeg moom laaj koy mbiram tuyaaba ju réey nga ci ba ci randal dëkk ci yoon wala xott bu teel wala doj mu bañ a gaañ kenn tuyaaba ju réey joo xam ne man nga ci dugg àjjana te sag jaamu joxula ko. Kon nag nee na xeet tuyaaba yi benn mu mbugalit nee na mbugalit mi ngi ci biir moy yi ragalal moy yëpp bu ci dugg ci den wala bu la ca dogal yóbboo it wala nattu nga dellu ci sa borom te tuub te rëccu te jéggalu yal nañ yàlla defal sutura defal leen ko. Léegi ñu ngi ñaan mbokk yi ñi nga xam ne ñoo dëkk dëkk bi am na suñuy bokk yoo xam ne cër bi ñu am ci guddi googu moom lañ ci am cër bi ñu am ci rasulullah moom lañ ci am cër bi ñu am ci diine ji moom lañ ci am cër biñ ci am ci sayyid alhaj malik moom lañ ci am ñu bokk ak ñun yooyu yëpp ca bés ba danañu bàyyi seen lépp ñëw di ñu dimbale di ñu taxawulele nañu fexe be ñu jox leen i teggin ñu mat sëg seen ndimbal yeen ñuy dimbale ba dara bañ fi xew bu fi dara xew lu dul jam bu fi dara xew lu dul jam bu kenn xuloo bu kenn xeex bu kenn tappaase ku la def dara dawal dëdd te bayyi bañ a tontu bañ a jàppale loolu moom lañ ci bëgg te itam jamono bu nekk waxtu wu nekk dafa war a niru jamono doom ju nekk war na niru ña ko jur taalube war na niru sëriñam ndax taalube mooy zahiru sëriñ sëriñ ba mooy baatinam te zahir ak baatin kenn mënu leen a teqale kii mbubu mu ma sol la ñu ngi tudde fii bitti fii ñu tudde ko biir su ca nit bàyyi ko ne Abdul Aziz dama bëgg sa mbub mi gën fi rafet ma ne ko nan nga koy defare mu ne ma teqale bitti bi ak biir bi su ma dofee ba topp ko tooñ naa sama bopp. Kon nag Seydou El Hadj Malick dafa am melo. Kon nag Seydou El Hadj Malick dafa am melo. Melo ya. Melo ya. Mooy ragal yàlla. Mooy ragal yàlla. Bëgg ko. Bëgg yàlla. Topp ko. Mooy topp yàlla. Fonk ay ndigalam. Ay ndigalam. Bay yaay tere. Bay yaay tere. Lu ñu ñàkk ñàkk. War nañ ko niru dara. ci loolu Seydou El Hadj Malick dafa amoon i teggin daana wax ne li ma am dara mayuma ko du xam-xam du dara lu ma am man Malick teggina ma ko may ak toreel doom aadama yi ci la amee lu ma am xam-xam ñaata at la ko laxasal wax nañu ne ñetti at teggin juróom-ñaari at nee na su ko xamee woon noonu fukki at yëpp teggin rek la koy sag kon nag ñu war ko niru ci teggin yooyu ku bëggoon jàmm la war nañ ko niru ci bëgg jàmm ku déggoo woon la ak i bokkam ak i dëkkaaleem war nañ ko niru ci yooyu suñu jikkoo yooyu la jikkoo kon ñay bàyyi koo ca seen i kër mu di wàllu nguur gi di ñu dimbale ci liñ fiy doxal kontante lañ fiy jële waaye duñ fi jële dara loo xam ne danañu wax ne njabootu Seydou El Hadj Malick ga day niruwuñu Hadj Malick yal nañ yàlla musal ci loolu.
li ñu am ci yàlla ak adduna yépp nañ ko boole tuyaaba yàlla yépp ñaar xaj mari mi ngi ñu am ci yàlla ak ci adduna ak tuyaaba yàlla yépp nañ ko boole ñaar xaj mari mi ngi nii su xamee amee. Ndax ñu niru Seydina Omar. Ndax ñu niru Seydina ñu niru ba Seydina Omar ibn Khattab. Ba mu waxee yonent bi. Ba mu waxee yonent bi. Daf ko ne ko. Daf ko ne ko. Yaa ma gënal sama ndey. Yow yonent yàlla Mouhamad yaa ma gënal sama ndey. Ak sama baay. Ak sama baay. Ak sama bakkan. Ak sama bakkan. Sama dund. Ak sama dund. Sama lépp. Sama lépp. Yaa ma ko gënal. Yonent bi ne ko. Yonent bi ne ko. Al aana. Mais al léegi. Arafta yaa Omar. Yaa ngi door a xam dugg dëgg yow Seydina Omar. Duma la gënal yooyu yëpp yaa ngi door a xam nag yaa ngi door a xam sama jox kay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ghanima. Mais dafa am benn ghanima. Bu ñu doon séddale. Bu ñu doon séddale. Benn waay yëkkati loxoom. Benn waay yëkkati loxoom. Ne lii maa ko moom. Seetal leen lu mu gën a bëgg ni bii ceeb day maa ko moom. Rasulullah ne ko déet. Rasulullah ne ko déet. Waaye demal toog ci sa néeg ndey ak sa baay. Demal toog sa néeg ndey ak sa baay. Ba xam li ngay wax ne yaa ko moom dana la fa fekkam déet. Kon itam. Mais kon it. Su dee Abdou rek. Bu dee Abdou rek. Wala yéen rek. Wala yéen rek. Kër kër jii. Kër kër jii. Ana kana def ci yàlla lu ko jar. Ana kan ci yéen moo def ci yàlla lu ko jar jaam yi kër kër yi. Wala ko def ci jaam yi yàlla yi dara lu jar li. Wala kan moo def ci jaam yi yàlla yi dara lu jar li. Kenn defu ko ku dul kii. Kenn defu ko ku dul ak mbir moom rek. Moo doon sonn. Mais moom rek moo doon sonn. Ñun ñu ngi naan nguur. Mais ñun ñu ngi naan nguur. Moo dëkkoon ca daara ya. Moom moo dëkkoon ca daara ya. Ñun ñu ngi ci mbubu yi. Mais ñoom ñu ngi ci mbubu yi. Lal yu noy. Lal yu noy. Ceeb yu nin. Ceeb yu nin. Jongoma yu rafet. Jongoma yu rafet. Yooyu yëpp. Yooyu yëpp. Daf ko fi tegoon. Asimaay daf ko fi tegoon. Ngir defaral ñu suñu àddina. Defaral ñu suñu àddina. Mu defaral ñu ba noppi nag. Defaral ñu ba noppi nag. Ñu ne duñu dindi dara. Ñu ne duñu dindi dara. Ci li mu ñu terale woon. Terale. Terale ko. Yal nañu yàlla mu sakku loolu. baax na lool. lool. kon nag su ci nit ñi bàyyi ko. kon nag mais bu ci nit ñi bàyyi ko. kenn ku nekk la nga waroon reere. kenn ku nekk la nga waroon a reere. nga ëmb ko indi. nga ëmb ko indi. kenn ku nekk la nga waroon terale say bokk nga ëmb ko indi. kenn ku ne la nga waroon a terale say bokk nga ëmb ko indi. ngir yàlla ak barke Seydou Hadj Mali. ngir yàlla ak barke Seydou Hadj Mali. benn guddi. benn guddi. benn bëccëg. benn bëccëg. nanguwoo gedd sa reer jox ko gan. nanguwoo gedd sa reer jox ko yow fan de. nanguwoo wàcc sa lal. nanguwoo wàcc sa lal jox ko tëdd biti. nanguwoo génn sa néeg. nanguwoo génn sa néeg. sant loo yàlla. sant loo yàlla. te wan nga ab Hadj Mali. ne ko defaloo ma dara. defaloo ma dara. mais li jaadu daal. ñun ñëpp. ñun ñëpp. ñu nekk ay lal. ñu nekk ay lal. gan ñu tëdd. gan ñu tëdd suñu kaw. ñu nekk ay basang. ñu nekk ay basang. ñu dëggaate ñu. gan ñu dëggaate ñu. ba dellu. ba dellu. ca seen i kër. ñu dellu. ñu dellu. ca melowoo ñu nekk. ca melowoo ñu nekk. mbokk yi ñu ngi leen di gërëm ci déglu bi ngeen ñu déglu ci borde bi nga xam ne moo xewoon ca Tiawane di borde bi nga xam ne naka jekk noonu lay xewee ak mu ne yàlla na yàlla defal jàmm defal ko réew mi. te it ñu jox leen rendez vous de déwénati ci mbirum mawlud ak it mbirum bord foofu lañ leen di tàggoon nag di leen ñaanal jàmmati wassalaam. واغفر الله لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الاقصى وفي الحرمين